asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum. def naa ne ñëw naa barki dem si lu yaatu si wàllu hépatite B, kon na nit ñi di vérifier bu baax a baax li am solo mooy l'antigène HBs positif. su positifee nag nga soo ko seet leneen ñu xool anticorps yi, parce que anticorps HBsC moom li ñu wane ndax mën nga nekk en contact ak virus bi lay wane, mais antigène HBs bi su positifee mooy wane ne yow moom wér nga mais am ngay anticorps yu lay protéger. c'est l'immunité anticorps anti-HBs mooy wane immunité am nga ko wala amuloo ko. immunité nag mën nga ko am ndax vaccin boo jël, mën nga ko am aussi ngir nga amoon doomu jàng ba mu dañ ci yow, kon loolu ñu bàyyi si xel baax a baax. mais ku am hépatite daal bëgg fi ñëw li ma lay ñaan lu mu gàtt defal au moins bu positif ba noppi defal lu bon des transaminase mooy ASAT ak ARAT bi, ak l'échographie abdominale mooy du foie, échographie abdominale. soo amee moyen nag mën def ADN bi mooy charge virale bi moo gën. soo amul moyen yi nga def yére en attendant au fur et à mesure nga def te nga def ko, ndax moom daf ñuy permettre ñu xam fan la ñu démarré, loolu si am solo la. li si des nag mooy lii dañ ma see interpellé laajaat ma ko waaye question bi ma defee question bu doy waar. kii dañ ma daal lan moo tax ma créé ruy aawo ak ñaareel moom dafa li ko jaaxal mooy lan moo tax ma créé ñaar ruy ak lu leen wutale ñoom ñaar, lu wutale ruy aawo ruy ñaareel. loolu nag moom ñi ma mësee tontu mbir ma di jafe-jafe. li ma xam daal mooy aaw baa ngi nii bu aaw yi ñii bi li leen di jox ñaareel ñu jox leen bii. ñaareel bu ñëw na jël sa bopp décision ne bu aawee nga jël moo ba nga jël ko, waaye daal bii mooy bu aawee bi mooy ñaareel. aawo ñaareel leer na léegi. quant à njariñi nag wax naa ko fii waxate ko mooy d'abord sooy sëy te bëgguloo am mucc danga koy jël ndax moo lay defar sa yaram, génne dënn bi génne ginnaaw génne weti te loolu ngeen soxla ba sëñ bi bu génnee du dala xool dara si mbedd mi. moom nga koy takkee si tànkulaal bi mooy ruy bi. jaww dem sa sëriñ naan ko ñaanal ma jubale ñëw yooyu jaratu ko, lii rek nga aawee ak ñaanal soxla lu leneen. beneen bi mooy dafa bëri ay ferñeent, dafa am ay riche en calcium, riche en fer, riche en magnésium, en potassium. kon yooyu daf lay wan ne garab boo koy jël daf lay dimbali même en zinc. kii sëy am jafe-jafe pour am doom day dimbali ba mu yombal ko ak conception, mais boo jël asi jël dafa da koy arrêté ndax mënut a ànd ak ëmb ndax xëy na nga tax. kii jeex bëgg am yaram daf koy dimbali. ki amul appétit di lekk amul appétit daf koy dimbali. ki am jafe-jafe pour nelaw daf koy dimbali. ki nga xam dafa am spasmophilie man dafay am ay crampe ak yooyu daf koy dimbali. day dëgëral ay yax, même ki dem ménopause sax bëgg ay yaxam dëgëraat du am li ñuy wax ostéoporose muy faible yax boobu yax yi fënaxal yax yi da nga koy jël dafay dimbali. góor ñi sonn wala sportif yi def athlétisme dañ ko war di jël daf leen di dimbali ba dëgëral yax yi doo gaaw sonn di nga nelaw, day dindi stress. kon kii loo si wax si ay njariñ rek am na loo bàyyi, mais ruy bi daal mi ngi te xam ngeen ko lu ñu leen di présenté niñ koy jëlee yomb na. soo jëlee kudd bu mag bu fekkee dafa nga mélange danga koy jaxase nag ba mu jaxasoo ba mu nekk benn sunguf fekk bu kudd ñuy añee def ko si genn litre ndox bu tàng boo yëngalee bàyyi ba mu tey nga segg ko. ndox boobu ngay ñuluge, soo ko ñulugee ba mu baax wutal sungufu dugub bu suuna bi nga dooloo genn wàll kaasu ndekki nga xoyal ko ak ndox nga ruy bu ñu lay def sa beurre sa soow sa maanaam loola neex rek des. moom boo ko jëlaat si kàttanu yàlla yaay santal sa bopp yàlla soo ma sant. mais kii daal moom
yaay naan tubarkalla ki ko dul jël daal mooy ki nekk en état de grossesse mais booy nàmp dafa baax ndax booy nàmpal di ko jël dafay yokk sa meew kon ki ñuy nàmpal amuñu meew mën nañ ko jël aussi day dimbali góor it si nekku sa yoon kon bi daal lépp la kon mi ngi nii koo soxla nag 77 ngay woote 318 17 50 sur rendez-vous la c'est un médicament kenn ko joxe gratuit comme ça amul ay yónni ceeg yooyu da ngay ñëw ñu consulter la xool na seen attan na ko solo ko jox jërëjëf